yéen ñi safoo les talibé Sonko TV dalate leen ak jàmm ci xibaar mu mel ni rek jamono ji réewum Sénégal foo sànni baatu du toj mu mel ni rek jamono ji askanu Sénégal peuple bi daal nañuy génn rek ngir programme rek li nga xam ne moo di campagne bile nga xam ne rek dañ koy daal di door jamono ji nag ñenn ci ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef jamono ji nag ña ngay amal rek li nga xam ne moo di ay tournage yu am solo ci réewum Sénégal jamono ji nag mu mel ni rek campagne yi daal dinay door mu mel ni rek jamono ji nag toogaay amatul loolee ñoom waa Pastef loolu la ñuy xamle di wax ne rek dañuy àndandoo rek daal di mobiliser wu rek àndandoo fas yéene gagné 100% fa nga xam ne rek moo di assemblée nationale jamono ji mel ni ci diwaanu Yoff rek daal nañuy nemmeeku mbooloo ma daal di génn moo xam jigéen góor mag ndaw ñëpp rek daal nañuy ànd ca mbedd ma rek ngir rek sargal ak njukkal premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko mu mel ni rek saa bu nekk moom rek la ñuy tudd mu doon nag loo xam ne mbégte la ca ñoom ak bànneex boo xam ne ñoom ñoo ngi koy daal di dund foofee ca diwaanu Ndakaaru jamono ji nag ginnaaw rek bi ñu commencé li nga xam ne moo di yile campagne waaye nag ca diwaanu Touba Mbacké njiital Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom itam nga xam ne rek mooy moom nag Pastef Touba moom Serigne Cheikh Thioro jamono ji nag ànd ak rek ñi nga xam ne rek ñoo di waa coalition bi nag jamono ji ñuy amal ay tournage ca diwaanu Mbacké ngir daal di programmer li nga xam ne rek moo di élection yi nga xam ne moom lañu daal dëgmal ngir mobiliser wu rek ànd waajal campagne bi daal di koy gagné en 100% ñoom nag loolee rek ci la ñu teg seen gët mu di rek gagné assemblée nationale am fa nag li nga xam ne moo di majorité bu baax daal di gagné rek intercoalition bi taxaw mu di takku wàllu Sénégal ak PDF ak coalition bu sàmm sa kàddu